Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kaay toog nii toogal toogal nii yéegal jërëjëf président Déthié Fall mbokk yi ci laaj yi ñu leen di nuyu lii de tertu bi kawe na suñu njort ndax xam ngeen ni Birkelane étape la woon ci suñu yoon bi ñu war a yóbbu ba Kaffrine yéen xale yi Birkelane lii ngeen ñu woon tey xam leen ni sori na ci ñun ndax da ngeen wone seen cofeel ak seen bëgg-bëgg ci ñun wone parce que cofeel gi du suñu jëmm moo leen intéressé du man du président Déthié Fall du président Khalifa Sall du madame Maïmouna Bousso du kenn daal ci ñu àndal du suñu jëmm moo leen intéressé waaye lii ku am xiir yaakaar bi ngeen am ci ñun moo tax lii ngeen def ko tey lii nag ñu ko mën a am ci politique fii ci Sénégal loolu moom xam naa ni suñu gaay yi xam naa ni suñu waaja bu doon ñëw Birkelane su ko waajaloon weer bu ñëwee am ndaw Birkelane il faut mu génne xaalis bu bëri du tax mu am lii ñu gis nii suñu ñëwoon ci am balaa waxtaan ba jeex ñëpp dem seen yoon mbokk Birkelane da ngeen may d'abord ma nuyu kilifa diine Birkelane yëpp wax Birkelane wax ay foyers religieux yu bëree bëri su ma leen lim dinaa fàtte te ku fàtte juum waaye ma leen di gërëm ñoom ñëpp di leen ziarewaat di leen dig ni bu soobee yàlla bu ñu génnee ci camp élection législative bi ci cadre tournée nationale boo xam ne dinañ ko organiser Yewwi Askan Wi dinañ ñëw def ay bés yu ci Birkelane ñu ko defoon ñaari at ci gannaaw wala ñetti at ñoom ñëpp dinañ dem seeti leen ziar leen waaye dinaa beeral rek nuyoo ak ngërëm ki nga xam ne mooy homme politique boo xam ne dafa mel ni dafa xaw a ragal bu bàyyi moo tax saa yoo xam ne ku ne rek ñu tëj dañ koy forcé ne ko génnal ñoom nit ñi ñoom ñàkk ñi ci président Cheikh Tidiane ñoom ñu gële nga xam ne moom moo fi tawal seen séquence yi
ngeen jëlee rek donc ngeen dal ci bopp bu baax. ñoom président Moussa Kine rek ñëpp a ngi fi léegi nag li ma koy wax dañu koy jaaree pour que ñu def su ngeen amee ma gën a jaaree xalif général bu choix ndax moom bu am si ñun ñëpp ko waaye tey yëppal ay ndaw yu bëri jël ay oto pour ñëw teew fii te ñu koy ñëw li ngeen ko wax ci lu gàtt xam ngeen dafa am lu ñu tuddee intercoalition Yewwi Askan Wi ak. waaw ñu ngi bëgg a ndax bëgg ngeen Macky Sall jóge. bëgg ngeen Macky Sall jóge gis ngeen ñun bëgg bi ñu bëgg Macky Sall jóge ba Sénégal noy bëgg bi ñu bëgg Macky Sall jóge ba Sénégal nekk ca Sénégal jàmm dellu si bëggante dellu si ñu delloo si suñu koom-koom ci la suñu alalu réew looloo tax kenn ku nekk ci ñun am lu mu bàyyi pour ñu mën a yore opposition yokk doole jëlee ci Macky Sall loolu moo andi intercoalition Yewwi ak Wallu boo dégg nag ay nit ñu daje kenn ku ne di nga am loo jël am loo bàyyi fii ci mbir mi bi ñu waxtaanee ba waxtaan dañoo nangu parce que ñun Yewwi Askan Wi ñoo investir fële ci mbir ci Kaffrine dellusiwaat investir fii ci Kaolack investiraat Koungheul kon bu dee dañu bëgg a ànd kenn ku ne nga am looy bàyyi sa morom ñu ne kon fii ci mbir ci lan dinañu bàyyi Wallu daal di jiite musim bi waaye Wallu la ci am benn député Yewwi Askan Wi am benn député ñu ne kon dinañu nangu benn député bi ci am ñu daal di jiital Wallu ñun ñëpp nag ñu ànd jàppale Wallu Wallu ba ñu gagné département bi. moo tax kon bëgg Yewwi Askan Wi yéen ñëpp bëgg ngeen Yewwi Askan Wi ku bëgg Macky Sall jóge le 31 juillet benn mbir rek moo am gis ngeen bulletin bi bulletin jaune bi ak bleu te ko la suñu maam suñu papa Abdoulaye Wade di sant si moom ngeen dem ba teewlu def nañ ma bu baax dina dafa am solo ndax bu ngeen dugg ci dëkk bi day mel ni ko lay bëri yéen nañu ñoom duñu votel Wallu Yewwi la ñuy votel man leen bu ngeen votelee Yewwi yéen a yàq liggéey bu leen yàq liggéey fi mu ne nii amul Wallu amul Yewwi xam nga lu ñu am ñaati Macky Sall lañ leen di ñaan mooy bu ngeen demee voté amul gedd amul abstention li xawoon ci local yi loolu pour nañu page boobu weesu na page bu ñu ubbi mooy liñ tàmbale tey ba le 24 février 2024 Macky Sall ñu jëlee ko pare loolu moo fi des kon dañ leen wax leen rek dama bëgg dégg leen ma rek am ngeen ñun Yewwi Askan Wi ngor ak gore lañ ñu xamee ñun dañoo gore ci 46 départements yi 28 yi
Yewwi Askan Wi moo ko jiite te wàllu fu mu dem ci foofa danaan gars yi dem leen benn bulletin ngeen di voté mooy bulletin Yewwi Askan Wi kon ñun dañ leen delloo loola fépp moo xam ne wàllu leen ko jiital mooy 16 départements yi des ah 18 départements yi des ku la nangul 28 loolu ko mun a nangul 18 te li ma bëgg yéen ñi ndaw ñi le 31 dafa ñu tey daye di def ci campagne bi dugg leen ci kër yi dem leen ci gare routière yi dem leen ci marché yi dem waxtaan rek waa mbir kilal pour ñu dem voté bulletin bi bu ko defee ñu dem voté ñoom beneen koo xam ne ñu ñoo ko jiite ñu ngi def liggéey bi loolu buñ ko defee normalement le 31 juillet Macky Sall ñàkk na assemblée nationale. xam ngeen ne bu Macky Sall ñàkkee assemblée nationale mooy 3e mandat kenn dootu ko dund ci biir réew mi. ñu bëgg ñun ñëpp nañu farlu li may daaneel mooy mbir Birane sonn na mbir Birane tàyyi na mbir Birane tàmm na ndawal mbir Birane ñu ko gis nii di ma leer ba leer jarul ma koy laajte di ma leer ba leer mooy fukk yoo sa jël juróom-ñett yi am ñu liggéey. yaakaar ngeen am ci ñun nag ma dellu waxaat leen ko fii dégg ngeen wax leen foofu laay daanele bu leen kenn gëmloo ni réew mi mënulul boppam bu leen kenn gëmloo ni loolu mi ngeen gis lu war la bu leen kenn gëmloo ni pour leen am avenir bi pour jël ngeen gaal pour génn bitim réew bu leen kenn gëmloo ni Sénégal ku fiy ndaw bëgg a liggéey lenn rek moo fi am mooy Jakarta ku leen wax loolu waxu leen dëgg bu ngeen toppee def liggéey bi ngeen war a def moom man biral leen ko fii est-ce que xam ngeen ni li ñu am ci gaz rek gaz yàlla may ñu gaz est-ce que xam ngeen ni li ñu am ci gaz rek buñ ko delloosee ci réew waatal naa leen kenn ci yéen du nekk au chômage gaz rek gaz bi nag waxuma pétrole waxuma zircon waxuma phosphate waxuma suuf si ñu am te war cee mën a bay waxuma géej gi ñu am te jën am ci dama ne gaz gi rek gaz bi thème boobu bëgguma koo wax fii ndax bu ma demee Ndar incha allah nga xam ne foofu la gaz gi nekk foofu laa koy développé waaye moo xam ne gaz gi ñu am ñun ñoo ëpp ne Qatar gaz moo ko développé ba tey seen fas yi ñëpp seen fas yi di maanaam sax dafa am privatisé wu Qatar boobu ñun ñoo ko ëppale gaz téeméeri yoon da tax bu leen kenn nax ne engrais 25000 engrais 25000 bi ñu mayee gaz dafa wëlbati ko may ñu Yewwi Askan Wi bi ñu mayee gaz dafa ñëw wëlbati ko may ñu Déthié Fall may ñu Khalifa Sall may ñu Cheikh Niang Gueye may ñu Cheikh Ahmed Tidiane Youm may ñu Maïmouna Bousso may ñu Aïda Mbodj may ñu Moussa Tine may ñu Ousmane Sonko may daanale Macky Sall xam ngeen lan mooy ay mbébétam xam ngeen ñooy mbébétam lu muy def ba ñun ñi taxaw seen kanam du ñu dem élection présidentielle 2024. Macky Sall nee na Macky Sall nee na ñun ay rebelle lañu waaye loolu doy ko nee na ñun ay terroriste lañu dama ne waa mbir mi nag bu dee jàmmarloo ak Macky Sall ne ko dañoo bëgg nga amal ñu bu dee jàmmarloo ak Macky Sall ne ko dañoo doyal ci sa gestion bu dee jàmmarloo ak Macky Sall ne ko ñetteelu mandat du fi am bu dee loolu mooy terroriste bu dee loolu mooy rebelle dama bëgg mbir mi nag ñoom ñëpp ngeen ne ñun waa mbir mi nag nous sommes des terroristes, nous sommes des rebelles.
am na bu xamoon ni koy yokk yéen a ngi toog